téléspectateurs yu Sénégal TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalal ci seen émission Bës du Tuut alors Bës du Tuut tey jii nii dañoo ñëw fii nga xamante ne ni mooy Mbour plus précisément ca Warang ñëw seet si ki nga xamante ne ni mooy Serigne Cheikh Wade ci daaram bi nga xamante ne ñu ngi koy oowee Mousda Dia tey nag dañoo rek daal di fas yéene ànd ak moom ci événement bu rëy bu muy organiser événement bi 2 jours la dañoo fas yéene ànd ak moom ci ay vidéo ci ay image waaye tamit ci li nga xamante ne ni mooy ay témoignage instant bi nii nag ñu ngi nii ci fajar bi suba teel premier jour bi muy samedi bi suba mooy 2e jour bi muy dimanche ñaari jour yëpp dañ leen koy won incha allah ci kattanu yàlla instant bi nag comme ni ngeen ko gisee sama ginnaaw juróom benn fukki taalibe ñoo nekk fii taxaw fas yéene julli fajar jàng alxuraan bu ñu jógee ci loolu daal di dugg ci programme bi won leen liñ fi jëlee waaye li nga xamante ne ni moo fi nar a xew sub duñu def lu dul won leen tuuti ci li nga xamante ne ni moo xew sama ginnaaw comme ni ma koy waxee saa su ne yéen a ma gën a xam Bës du Tuut borom rek lay tollal te ki nga xamante ne ni mooy Serigne Cheikh Wade du ko tuut kon bësam warul tuut kon dañuy rek daal di ànd ak moom ñu daal di gis li nga xamante ne ni moom lañ fi fekk ay ca toppaleen ma ñu def. yàlla suñu bés bi yàlla defal ñu jàmm yàlla defal ñu ci nga xamante ne أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم لكم خبرا فالفتح ولوه باليسر مزدجر الغراء تلوي جملة مضارعة وصفا وفي حيطة الذكر مزدجر الغراء تلوي جملة مضارعة وصفا وفي حيطة الذكر مزدجر الغراء تلوي جملة مضارعة وصفا وفي حيطة الذكر كوني نظما يقتدي بالجواب إن تحول السجون بشفاعة الله رب العالمين déglu leen fii seen kër la. ah kan moo ko moom. ana moom. muy fan. waaw gaañu la. kon moo fi des. kañ la gaañu. Allah ka yàlla yërëm. moom moo leen jox fii. waaw moom moo leen may fii. ñaanal leen ko. jàngal leen ko Fatiha ci suñu wax juróom jàng leen. yaa ngi ñëw si indi sama mbokk si xol. bëgg yàlla ka yàlla xaar. Ahmad lañu am Ahmad lañu xam Alxuraan lañu gëm moom mooy àtte duñu nangu keneen mu di ñuy jiite Lislaam rek mooy diine ju wér kuy sàkku leneen doo am fëlëke duñu dañ di ko aar ba ba ñuy faatu
wóor na borom suuf ak samawaati wóor na borom suuf ak samawaati ba bañuy faatu wóor na borom suuf ak samawaati wóor na borom suuf ak samawaati am nañu ay mango am na lépp dañuy lekk ba suuf wala poke lu ñu bëgg am ko ay jàng yarbante ay jàng dara wàcc tus salaalo dañuy naan glace dañuy dem di ñu yónni dañuy dem di taxawal ñu ne dañuy xëy ba def man moom damay xëy di yarbante tali di mokkal ak ma ne damay xëy di yarbante tali di mokkal li wér la kan mooy sa yaay may kan mooy sa papa Mbaye Diop ana moom muy France ñaata at nga am man 12 ans kañ nga ñëw si daara ji 2014 ah 2014 def nga fi ñaata at ah kañ ngay dellu inshallah dimanche inshallah Assalamualaikum warahmatullah. Daara ji Mousdajar lañ koy wax Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Wade mooy ki nga xamante ne moom mooy ki ko fondé moom mooy par exemple bu doon garab moom mooy datt gi moom mooy ki ko fondé mu bokk ci di doomu Alaaji Amadou Wade ñu dëkk Mbour daara ji asloo Mbour la woon waaye sëriñ bi dafa xam ne xale yi ak moom li mu am xajul Mbour moo tax mu génn ci àll bi ñëw toog fii. conférence bi nag conférence la boo xamante ne ñun ñi jël ñu encadré xale yi ñun ñoo ko def pour la bégale ko xale yi ndax it bu ñu jàngee année ba mu jeex ñu def seen vacances ba Tabaski di waaj jub si dañ leen di defal bis bii pour ñoom seen waajur yi ñëw ñu xam xale yi la leen doon liggéey. en même temps it ñu xam sëriñ bi tamit am message boo xam ne dina ko lancer waajur yi pour ñu xam lan mooy daara ndax it daara dafa nekk ci crise jamono ji kon sëriñ bi tamit loolu tamit occasion la pour moom mu xamal waajur yi lan mooy daara loolu moo tax ñu def bis bii nag chaque année lay am samedi ak dimanche lay doon am na ñoo xamante ne ci dëkk bi la ñu dëkk ñoom dañ fi ñëw di fi jàngi see ñoom moom samedi bi ñoom lañ ko cërale ñoom moom bis bi tey. maman daara ji moo ko toog. waaw suñu yaay. ceeb bi rafet na ni. waaw gis nga. foo koy yóbbu ni. fi gars yi laa jox ñu añ yi nii. mooy taalibe yi wala gan yi wala. non taalibe yi. ah ñoom moom gën a yëg seeguñu quoi. ah gisoo gars yi
gars yi ñun ñoo moom añ bi quoi. ñoo moom añ bi. waaw ñun ñoo ngi ñëw. yéen a ngi ñëw. waaw waaw gaaw leen gaaw leen. Mama Daara ji laay wër salaamaaleykum. ana Mama Daara ji ah yéen ñaar la. waaw moom ah. mama nuyu nañ la. ñoo ngi lay bay. jàkkaarloo say téléspectateur nga wax ñu bés bi tey jii noo ko dundee. ah neex rek. neex. te commencé gul. déedéet kay. waaw mama waxal téléspectateur yi tey lu fi xew. lu waral bés bi. tey moom lu waral bés bi xale yi rek lañ war a toog déglu ñu tari alxuraan bi ñu doon jàng si année bi. dëgg la loolu moo waral bés bi. dëgg la fas yéene naa bégal seen i parents. dëgg la waaw. Ikhwan Paran. Hello. bu ñu lekk jaxas. ñu duñu jara di lekk ngaan jaxas ñu lekk cere. Faatu ngeen nag. yow boo faatu ñu faatu wuñ. booy man ceeb bi laa soxla. ñu naan asalaamaaleykum waa Sénégal di leen nuyu di leen gërëm si seen teewaay fii si Ndour Diagne di ñaan yàlla télé bi yàlla na ko yàlla def ko mu am ay rakk yu bëri bëri incha allah. may ne Amine nga ni Amine nag Amine avec grand A sëñ bi noo tudd. waaw Cheikh Wade la. Cheikh Wade yow donc mu mel ni da nga doon def examen ren bi waaw ban examen nga doon def. bac baccalauréat français wala arabe. français nga doon da nga jàll wala. waaw am nga ko. premier tour deuxième. second tour. daara ji moom mooy suñu kër. dëgg la waaw daa mën nañoo wax ne suñu papa la. macha allah. kon bu ñu amee day mel ni dañoo ñibbis dañuy ñibbis waat lépp lu ñu fi def lu nekk rek suñu bopp lañ ko def. parce que fii lañ màggee fi lañ melee ni tey bu ñu ñemee taxaw fi ci nit ñi yàlla xam na dajaa tax kon dañuy ñaanal waa daara ji ban. بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير وآتينا موسى الكتاب وجعلناه على هدى من بني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وتابعيه ورضي الله عن جميع المقربين وتابعيه من أصحاب اليمين من الأولين والآخرين. ñu fekk xalifa Jéey dajale li ma yoroon ci taalibe alquran booba man maa ngi jàngale fiqh ak adabul arabi la sampe daara ji samp ma ko woon pour muy daaray jàng alquran ñi jàng alquran ba pare ñoo waroon a ñëw poursuivre seen jàng bi may ñëw ñaari xale yoo xam ni samay jarbaat lañu ñoo toll woon ci jàng alquran mu indaale leen ñi ci des ñëpp
ñu pare alquran doon jàng fiqh ak xam-xam la àndal bi may sanc daara yi waaye yàlla dogal ku sanc daara say mbokk say xame ku ci am ku war a dem daara te nga fonk daara danga koy indi biñ ko fi indi ba ñu dem ba xale yi di tolloog mag ñi toog nañ fi lu mat 4 ans mag ñi ñoo fi majoritaire 5e année ba ñu commencé di tolloo léegi ma war di jàngal mag ñi di jàngal xale yi mu dur lool ma am chance am ñu jóge Kokki kon maîtrise nañu alquran ba pare ma ni séddale leen xale yi ku ci nekk ma ne leen nit daara ci daara lay jànge yor daara léegi dañuy def école bi muy école d'application daara yi séddale leen xale yi ku ci nekk ma ne ko yoral ñii waaye ginnaaw formé wuñu leen woon pour ñu yor xale mu ami conséquence ba mooy ku ci nekk ñañu la jox ñama la jox ma xëy rek yëg ni servitude bi moo ëpp njàngale bi exploité xale bi daal di ko yónnee kii ku ci nekk sa kanga yor yilif nga ko yilif boo xam ni loo bëgg moom nga koy sant te yow jàngale mi ma ci bëgg doxu ci noonu ma koy déplorer ba yàlla indil ma Xalifa Jéey ñëw jàng si ci sama daara bi mu jàng see korité gàmmu ga ma dem gàmmu Tiwaawan maag ñi fi nekkoon ñépp ñu bàyyi fi xale bi muy retourné de Tiwaawan maa ngi ko fekk ci taatu garab gële mu ngi toog xale yi daara ji ñu ndaw ñépp wër ko mu tudd yàlla ni la ay waay li ma doon wute gi waaye am naa ko gis naa responsable bi ma ak oto bi wàccee avant muy dugg sama néeg laa ñëw ci moom ni ko Xalifa jërëjëf lii laa doon wut quoi daara kenn du ko joxe da ngay am responsabilité jël ko dajale ñi fi nekkoon ci mag ñépp ni leen ku ci nekk xale yi ma la dénkoon nangu naa ko dégg nga ma ni ko Xalifa léegi yaay responsable daara alxuraan ji encadré ko ci nag di ko ci former moom ndax ci la ñii ci des jëlee formation di defaraat humeur am saa yi mu tàng ma ni ko déet ma ni ko déet di ko former pour mu mën a yore daaray jamono ji ba yàlla dogal ñu soxla daara am daara ju ñu nu jox ca Sali am kenn ku fa war a dem yàlla dogal mu volontaire pour dem fa ca la demee tijji ji daaraam jooju Maam Mor yore daara ji ndax booba moom Maam Mor moo yore ki may seconde ci jàngale fiq mais moom bi muy yor daara ji pour war a jàngale alquran fekk na man ci waawan di ma joxi service ba mënatuma jàngale ma adjoindre ko Pa Moussa pour mu yore xale yi yore leen alquran yàlla dogal nag tabaarakallah yal na yàlla jàppale ko ba fi ñu la yéeneem lu ko ëpp yàlla jox ko ndax fii moom ku ci nekk da ngay natt rek yàlla lay jox yàlla na ko yàlla jox moo ñi ko adjoindre ñépp na ñi yore alquran ji ñoom Malick Babacar ñi jàppale Pa Moussa fiqh bi kon ñi jàppale Pa Moussa ci alquran bi ñoom Malick ñoom Mansour ak xale yëpp tabaarakallaahu bi mbir mi àggee ci ñoom nag la doon sama objectif ma commencé di ko gis ndax doni dama ñëwoon fii pour ña ca àll ba di fi ñëw di jàng bay xam seen diine te ñi fi dëkk duñ ko xam sama objectif moo doon fa ma ko samp bu leen ci kenn ëpple waaye day loo xam ni ku ko jël siwul doo ci jot nag
yàlla dogal nag alhamdulillahi loolu laa wax Pa Moussa ma ne ko ginnaaw ñi ko moom nag ñu ngi koy xam ba koy jël si dinaa toog ni leen yal na leen yàlla fay yiw yal na yàlla jàppale leen gërëm bu yàlla daan gërëm ku jël doomam yóbbu ko ngir mu jàngi xam diineem ji yàlla bu leen ci yàlla ëppale ni ngeen mbokkook daara ji yal na ci yàlla gërëm ba def leen mbokku daara ji bu ngeen nekkee ci daara ji ak bu ngeen ci nekkul loolu daal dama ne woon dinaa wax leen ko encouragé xale yi it da ngeen may bég lool yàlla xam na ko bu may dajeek yéen ngeen yore seen alluwa yi seen saaku yi def ci seen alluwa yi di ñëw ci daara ji bu ngeen doon xam ni ngeen ma neexee bu booba waaw dama am fulla nag ba damay romb rek sama rek na ngeen def laa leen di wax mais yéen ñëpp damay ñaan yàlla na yàlla jàppale leen li ngeen fi jëlee lu mu tuuti tuuti yàlla na nekk lu leen di niital seen àddina ba bu ngeen fatastalu benn yoon yàlla na yàlla fay leen yiw sàmm leen sàmm seeni wayjur sàmm seeni sëriñ waa daara yépp nag di seeni sëriñ ndax ñoom xam nañu ni ku fi ñëw école normale la da nga fiy jàng di fi jàng nan la ñuy jàngale di fi jàng sax nan la ñuy jiitee yàlla dogal na ba nan la ñuy nekk ilimaan mën nañ ko jàng ci daara ji léegi théorie ak pratique yal na yàlla barkeel leen bi jaahi rasul yi ngeen continuer seen liggéey dafa am liggéey bu mooy liggéeyu nguur waffaqana allahu wa iyyakum jami'an ala taatihi bi ridaahu Babacar ñii it wala maa tëj kër ñii xam naa dinaa wax ak ñeen suba sax waaye yéen yal na yàlla fay leen yow ndax ñun kat gis ngeen sunu ruq bii la ñu nekk de li ñu fi dund satisfaire ñu bokk ko yëgul sax sunu yoon nekku ci yàlla dogale loolu ci ñun waaye ñu ngi fi am ay résultats nag yoo xam ni alhamdulillahi rabbil alamin li ñu fi cultiver mooy l'excellence xale yi yëpp dañoo bëgg ñu raw man dama bëgg ku ñëw sama daara bokk ci ñiy raw na nit ñi xam ni ci nga bokkam déet sa yoon bu mu ci nekk waaye fu ñu koy wàññee rek bu ñu seetee nañu ni moo ne ci ñi raw nga bokk rek ci tubaab bi ak ci arab bi bu ko defee li ngeen fii jëli ci arab ak alquran yal na nekk laalo ba di taxal la ngeen di jàng ca tubaab ba mu mën a gaaw rek romb rek toog fi nga xam ne fii mooy xel bi bi jaahi rasuli sallallahu alayhi wa sallam yàlla jàppale leen jàppale seeni muallimina assalaamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minas shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi ananzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum 'adzabun alim. Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin. An u'budullaha wa tawakkalun. Yaghfir lakum min dhunubikum wa yu'akhirkum ila ajalin musamma. Inna ajalallahi idza jaa'a la yu'akhkharu law kuntum ta'lamun. Qala rabbi inni da'awtu qawmi laylan wa nahara falam yazidhum du'aa'i illa firara. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Summa inni da'awtuhum jihara summa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل
ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقرا وقد خلقكم أطوارا صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا ترك عبد الدعاء للوالدين فإنه ينقطع عنه رزقه رواه الديلمي. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne doom bu bàyyee di ñaanal ñaari waajuram si ñu faatu mbala ñu bañ a faatu Yàlla dina dog wërsëgam. kon boog nañu ñaanal sunu waajur yi gudd fan ak wër jàmm ak tawfeex sutura barke ak leer muy sax di daw ba kaw hadis bi Daylami moo ko nekkal. الهادرين والهادرات بنتكم في الإسلام والعقيدة واقفة أمام حضرتكم الميمونة قارئة لكم قرآن عربية وهائلة لكم أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدرك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلقى كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة صدق الله العظيم. وقال صلى الله عليه وسلم Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne aleykum bi sidii man leen di dénk dëggu fa innahu naka dëgg maal béré dëgg moo lay yóbbee mbaa wuma dëggoog mbaa ci jannati moo lay dugal àjjana iyaakum wal kaziba man leen di métti di xuloog fen fa innahu naka fen maal wujoore fen moo lay yóbbee kàccoor wuma dana kàccoor ci naari moo lay dugal safara rawaahul Ibnu Abbaan hadis bi Ibnu Abbaan moo ko nettali.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لهوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه كتابا يوم يحوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا صدق الله العظيم. صدورنا بالقرآن صدورنا بالقرآن أمامنا بالقرآن وربنا بالقرآن يميلنا بالقرآن شمالنا بالقرآن وربنا بالقرآن وربنا بالقرآن وروحنا بالقرآن وربنا بالقرآن ودمنا بالقرآن وقلبنا بالقرآن يميننا بالقرآن سجودنا بالقرآن. ci liñ ñi santoon ak yi tontul dajee ma baal. maa baalu zal jiili min raxsin wa min lahibin mu mel ni moo di wareef bu yàlla buur bi waral. ay nal muru atu ay nal diinu makasari ay nal xuriyatu fii zëf dëri ak lu ni mel. lu bon lu xew ba mu géey ñu dellu sos lu ni mel ci xeetu mbon yuy bëggal iblis yu koy sawaral. du ko luy toj réew mi mooy caxabun moo gën ñu toog mel ni réew mi ñun dañoo soxal ni. kazaaka takk ci rëbb génnee nañ ko mu doon feccinta lii lépp yaa ixwaani day ay yibal. moo tee nga cee set te bañ cee takk ripp ndaxit nga set ci fii ak ëllëg ci yàlla azza wa jalla. ci ay caaxaan ba tax nelawoo di jéem a door pol lu lëj ci réew mi yaa ko dëjël. xam ngeen na moos Sénégal ñun ñëpp mooy sunu gaal su gaal gi këppoo du baax nañu daw lu koy jubati. bu ñu buur bi yàlla jox mu di jub bu ñu ko fecc di fecc ak taasu ak lu jubul. yal nañu buur bi yàlla may taw féex ñu dund si njub guddal suñuy fan ñu dee si diine ngën di rasul. yaa rabbi dolli salaatam ma salaamin ci mus tafaak ak ñoñam saxaabam dolli leen sagal. bil Qur'an wa tafana bil Qur'an yalilana bil Qur'an shimalana bil Qur'an wa tafana bil Qur'an wa tafana bil Qur'an. Alors
chers internautes yu Sénégal TV li lañ leen indiloon tey si premier jour conférence bi nga xamante ne ni moom la Serigne Cheikh Tidiane Wade organisé wu fii nii nga xamante ne ni mooy Mbour. donc alors muy premier jour bi ba surtout nii lay demee saa su nekk dañ leen di topp nee naa leen ci seen événement avant pendant ak après pare guñu nag tey premier jour bi la suba tamit ñu ngi si pendant bu ci paree daal di nag jël après bi tëj daal di dem fi nga xamante ne ni mooy Dakar defaraat li nga xamante ne ni mooy suñu ay vidéo def ba mu gën a baax rek daal di leen ko may yéen ñi nga xamante ne ni yéen a ñuy seetaan ci biir Sénégal TV jaa ngeen jëf ba suba incha allah ñu daal di yeggal. umran madidan wa sihatan kamilatan wa afiyatan daimatan ila sanatil ukhra ma salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.